nogon rog faleng papfane fo ɓenge fo hiftidule amen njoko njal nuno o fogole nangara ngel nen in jetayta ga jofna no and e ngidma yalo xe fitna bo i ɓata ɓokadorido meke xane meke ka i mbugan doppo xane o qolo maako la andona win mayu no nuun a simti anigo a soxla anigo te refu i njema aqat no nuun biibal bo o kiino kiin no in a moƴa an ge refna ten saafete do den na lembel biibal jafreke koy gem jem ka fi te refu gu refna tega andona ka e laykano i lembangano no a sereer bo ƴuto lemno no a paafal a fi'angana o jole waaga ref leŋ to o kiino kiin a waagna jiriñoot a reeftin ten laygita numna mane maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam may santati sunu borom di leen sant moom mi nu may benn dajeeti fii ci sunu penc mi Lumen Gentium TV ngir yokkante xam-xam ma ci gën a sant yàlla itam ci ni nga xamante ne bii yoon dañoo bëgg a tàmbaleek yéen njàngum biibal ñu bari ci yéen di dinaa ci dellu si bu ci kanamee wone nañu ne bëgg nañu xamal leen biibal ci dëggantaan li ci nekk ak nan lañ koy jëfandikoo njàng mi nag li ma ciy jéem a def mooy benn audio bi ma dajale ci séeréer ak wolof bu ko defee ku koy déglu yaa xam wan lakk nga gën a tàmm bu ko defee nga mën koo jëriñu li may def nii def naa ko ci nasaraan te noonu laa ko bëgg a jéemee am na ñoo xamante ne boo leen joxe nasaraan ñu jariñoo ko waaye am na ñeneen ñoo xamante ne itam séeréer wala wolof moo leen gënal te ndéem li ñuy def ñépp la soxal ma fexe rek ndeysaan ba ñépp mën cee jot kon nag bii yoon séeréer bi ak wolof bi laay jiital njàngum biibal bu sell bi boo demee ci luqatul arab ñu ngi koy naa kalimatu muqaddisul kitab maanaam téere bu sell bi effectivement la sainte bible noonu lañ koy wax aussi ci nasaraan ma fàttali rek ñi ko xamul ñiy doog a ñëw ci penc mi ki leen di defal waxtaan wi seen mbokk la ci bànni Adama waila ci mbokku diine catholique waaye nag li ñuy jànge fii catholique yi donc moomuñu ko ñépp ci bokk képp koo xamante ne bëgg ngaa dolli ko xam-xam ci mbirum biibal li ñu jot xam ci li ñu yàlla jot xamal ci téere bu sell bi ñu naa biibal bu sell bi lii moom yaa ngi ci biir ci nga bokk gellem ma rek téere fu o xena fi an ka nun jeetayre o pog nun laam ina fop i ndefo xa ɓiy Adama surtout ma a saɓanga ini mbogu yaɗat chrétien o pog nun François Ngor Ndiaye o ten refi an ka nun jeetayre o yaal ɓasilo refum koy gina lembel un fidèle laïque refo ɓasles nda roga ci am ndeysaan bom jang ten adale ga andona bugaan mi lasir fo nun iyo gene daal te ref ge andona te ref ge i mbug na njeetaay to ten vidéo neke win mayunu noon wey lemba xamo a mbuga ndamtelo ndaxta mbaaga moƴa andoge refna no biibal geena a refay soxlaaga andona miñaami diisel den to nu wena lembano a mayigo soxla ge sax o ɗeetanga den ka nan nen xa qos xa ɗaq laam soxla ne adwina no
gewin mayu alembete tambug andono bibal gege jefay no o and geke jof no o waag o ɗetanga sohlage jofnay no an bibal win mayu woyle mbeye roog moƴu a sañ'anga e ta mbaaga ando a paax ge refna ten pindata duge genale mbel bibal weke ngaro a lemboye a sañ'anga a ando e layge andona te et mbintelo bibal weke ngara lembo a mbuga moƴa ando ge refna a ɗat catholique weke mbuga ando o xotanga bibal a reɗanga nen ndaxar a naqange ndefna kamane nangartiyo weke e ndeysaan a mbugo a mbaaga njango bibal a mbuga ando ne bibal a utiliser tel neta andona o siqangan maaga waago ref bo moƴa daawo njiriño nge gene fop a soxla fa soxla ga andona e no ando ta mbog yo a jega sax wa andona mbugay ando saafe ge saafe o saafe xari moƴ ref ga lembenata eyi weke a mbuga ando cosaan ne andona nay kam bibal a ref cosaan no yaawur e a sañ'anga yitam ta mbaaga ando ge taxna no yaawur ten bibal ne geke lemtel neke gana lemtel nana to nete xatna no aada no yaawur tiga fo ten o lem geke no a paafal ndax we naneer ne a seereer a mbaag na njiriñoto nena bima segge liñ ma jot a wax ci bëgg-bëgg yu jëm ci biibal bu sell bi am na bëgg-bëgg yoo xamante ne lii ci xam-xam la jëm lii jëm ci mën-mën li gën a fes ci li ñu bëgg a xam ci biibal bu sell bi mooy lan moo nekk ci biir nan lañ koy jëfandikoo téere boo ci jël ndaxte biibal bi sàq la li ci biir dinañ buñ demee bi ci biir dinañ leen ko won eh bien nan lañuy bu doon garab banqaas bu nekk lan moo ca nekk buñ ca jógee itam am na ñoo xamante ne bëggoon nañu mën a jëfandikoo biibal bu sell bi ci seen dund lu ñu soxla ci biibal bu sell bi ñu mën a xam fan lañ koy fekk loolu moom ci ay soxla yuñ ma diis la sant yàlla su ngeen toppee njàng mi ndeysaan di ngeen doyal nee na njàng mi am na loo xamante ne soxla yi ci mën-mën lañu jublu mën a utiliser biibal loolu moom bokk na ci soxla yi am na ñoo xamante ne bëgg nañu bu ñu dee waxati ci mbirum biibal ñu xam fan lañuy sukkandiku ñu mën koo jëfandikoo am na ñoo xamante ne bëgg nañoo dëgëral seen ngëm gannaaw ba ñu sukkandikoo ci biibal bu sell bi waaw déglu baatu yàlla xam nan lañuy dégloo baatu yàlla te jëfe ko dinañu gis ba ci biir itam de déglu gi baax na waaye jëfe ko aussi moo ëpp njëriñ ñu bari ci yéen bëgg nañu ku leen laajati dara lu jëm ci ngëm gi ñu mën koo tontu awe ko ci mbind yu sell yi ni ko Pierre mu sell mi yedde woon ñamu doon bind benn bataaxel bi mu njëkk a bind moom Pierre nee na mbokk jullitu catholique yi mbokk jullitu chrétien yi na ngeen fexe ba lépp lool lu ñu leen laaj ci seen ngëm ngeen mën caa tontu loolu nag boo ko bëggee nag li Pierre waxul ndax ñépp xam nañ ko soo bëggee buñ la laajee nga tontu na nga jëkk a jàng waaw ñu bari ci yéen ñu ngi naa bëgg nañu bu ñu soxlaatee ci dara ci biibal bu sell bi ñu xam fan lañ koy fekk ci biibal bi waaw dem nañu sax ba ñu bëgg a xam li ñuy wax référence yi bu ñu soxlaat ci dara ñu ne waaw mën a wax ne lii mu ngi nekk saar sàngam suraat sàngam loolu moom njàng la rek buñ ko jàngee dinañ ko mën dinañ ko won ay pexe nan laay def ba su ma dund lépp lu may dund ma mën koo
def segge baatu yàlla ba xam li may dund nii lan la ci yàlla wax loolu yëpp bokk na ci soxla yoo xamante ne ñu bari jiital nañ leen. bu ñu jógee ci soxla yooyu nit ñi di faral di wax ma dikk ak yéen ci diingat yoo xamante dañ koy faral di dégg ñu bari di ko diingat di ci tuumaal catholique yi. am na ñoo xamante ne bible bu sell bi am na ñuy naa man de bi ma jógee ci diini catholique dem ci yeneen association ci yeneen diine foofu laa gën a xame bible bi li ñuy naa secte yi lii moom dinañ ci dellu si ndaxte nit ki dëgg-dëgg bon jombul li ñuy dese nañu ay jéego ci jàngale bible bi ci biir jàngu catholique waaye nag bu ñu waxantee dëgg dinañu xam ne am na tooguñu franklaayu am na lu ñuy jéem pour jàngal nit ñi bible waaye nag boo jógee doo gis kenn. man mi xam naa ci dara ay ata ngi nii maa ngi soññ nit ñi ndax ñu mën a jege si wala ñu dem feneen bu dul man am na ñeneen ñu fi nekk ñu ngi jàngale bible waaye bu ñu wootee duñu gis kenn. waaw ndeysaan kon nag ñu xam ne rek li tubaab di wax les responsabilités sont partagées. léeg-léeg nit ñëwun la yéen catholique yi da ngeen di jaamu ay statue ni ki ay xorom da ngeen di jaamu Mariama ndeysaan lii day ñàkk a xam catholique yi la parce que ñun jàpp nañu ci yëpp la yàlla yi ne yàlla kenn la te moom dong la ñu war a jaamu donc duñu jaamu ay xorom Mariama ci boppam sax duñ ko jaamu waaye nag ki yàlla tëral mënuñoo def leneen lu dul tëral ko li ci des mooy xanaa kay ñu góorgóorlu pour ni ñuy tërali ñu sell ñi ak ni ñuy tërale Mariama mu bañ a niroo ku leen di jaamu. kon nag loolu ba tey itam tontu la dinañ ci dellu si bu ñu demee ba ci biir njàng mi. waaw am na ñuy nee naa trinité bu sell bi yéen catholique yi yéen a ko sos waaye amul loolu day moom dëgg-dëgg ñàkk a seetlu la. waaw ndaxte baatu trinité day ci dëgg-dëgg nekkul ci bible waaye trinité li mu tekki mu ngi ci bible bu sell bi. waaw loolu moom war nañoo jaaxal ndaxte nit sax balaa koy tudd day fekk mu juddu nit ki balaa koy tudd day fekk mu juddu kon nag trinité bu sell bi amoon na booba baat bi génnee guñu ko baat bi ñu ko génnee nag dañu ko génne ci làkk woo xamante ne moo gënoon a siiw ci jamono yoo xamante ne dañoo soxla woon baat ba waaye trinité bu sell bi mu ngi ci biibal bi waaye surtout ñuy naa scriptura sola biibal bi kese mbind mi kese yii baat dina bari lañ ciy dellu si ngeen xam ne li ñuy wax trinité bu sell bi mu ngi fi am na ci biibal bi diggante fi mu tàmbalee ba fa mu jeexee. ma jox leen ci benn misaal rek suñu borom ba mu demee ci Jean bi ñu koy baptisé dëgg-dëgg ki ne suma doom a ngi ne na ngeen ko déglu li nga xamante ne moo teewal xel mu sell mi waxatuma la nag ki ñuy baptisé xanaa ñu ngi noonu Yeesu di fi jóge ne dem leen ci àdduna si sépp ngeen sàng leen sàng set maanaam baptisé leen ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi loolu day moom bu dee mbind yi rek lañu soxla trinité bu sell bi mu ngi ci li mu tekki mu ngi ci biibal bu sell bi. waaw oui. Allez donc dans toutes les nations et faites des disciples, baptisez-les au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. loolu mu ngi nekk ci Matthieu 28 au verset 19. am na sax ñoo xamante ne ndeysaan ñàkk noo xam tax na ba nuy jiiñ ne dañuy jaamu ñetti yàlla déedéet ñun day jaamu wu ñu ñetti yàlla de benn yàlla képp la ñuy jaamu. waaw je crois en un seul Dieu
loolu moom mooy sunu credo je crois en un seul Dieu looloo waral sax man ni ci sama bopp xam ngeen ne en général dañu naa rek ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi waaye pour ma dimbali nit ñi xamul li xew dama cay jëlle dama cay dugal li nga xamante ne mooy ngi ci suñu credo te ñu koy wax dimanche bi ñu demee mees je crois en un seul Dieu gëm naa ci benn yàlla daal looloo tax may faral dinaa ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi benn yàlla amen lii moom boo demee ci sunu mbokk yi nga xamante ne ay arab lañu nekk ay catholique wala ñu nekk ay catholique arabisant ci milieu yoo xamante ne nit ñi xamuñu lu xew dañoo rek pour rek duñu leen tuumaal ci jaamu ñetti yàlla ñooñu ñoom noonu la ñuy waxee defe signe de croix bismil ab wa ibn wa ruuxul qudus wahidullah amin foofu rek laa ko jële du feneen leneen di ngëm googu yàgg na fi lool boo demee ci Deutéronome 6 téere bi ñuy wax Deutéronome 6 suraat ñeent ba suraat ñaar fukk ak juróom ñu ngi cey wax ne écoute Israël le Seigneur notre Dieu est l'unique isma'u ya Israël ar-rabbi ilahina wahid kon nag wax ji dëgg-dëgg leer na te jeex na lan laa wax ni ma jéem koo wax suma mbokku séeréer yi ci laay ñëw si mexe duqa ga andona ndeysaan we ndeferne chrétien to andero catholique ge gata yoɓna an yoɓna ɓañte in fat i lembo tiyena ta lemtel rek laam o mofanga xanananga ye chrétien ge ka mbaɗwe natal ka mbaɗwe mariama gaga de roog moƴu ñaka ando inoox laam ten xeɓel gen roog i ndamege roog soomo xel faɗwel kon koy inange mbaɗwe natal inange mbaɗwe mariama nda oxe rooga tedlina foge rooga tedlina i mbaage mbi o ga jelna i tedlo o yaalum ndikina ga yoqna bo yoq fat i layno koy roog moƴu fat i moytu fo ne i mbi'te fo natal ge fo mariama ta faña nanit ta faña nanta wa ndax ka i mbaɗwa den ka i ɓoxode den tedanga nda ba i mbi'o ga taxna i mbognora lakaso ye ka i mbaɗoxa den i mbaftangeno gaga a jege wa andoona xetanga fo den ka lemkango nuno catholique e nuno na trinité nen ne e refe ten pindate duge mais mbara yo de gon re fo xooxum de roog moƴu refe ten bibal ne nda ge gon rene a oxe gon rene a gey kam bibal ne to gaga ware jaxɗo maak laam o ngeq ka eetela rim so a soog ka jig gon o ngeq ka eeta rimel so a jig ka gon enfin gaga refu e gena ne'el no ge garna fo gon trinité gaga moom a jig a bo miñ sokoy gon resog kaga to ge xatongan mberandong nen l'évangile ne bo mita fagtina fop i nge'i gote fapane meke o ɓenge meke yifte dule meke bo ge andon te Yesu Christa faktu laya dalɓe wen ten te refu ndatjon adna ne fop nu aqatno den nu mbatise o den no gon lan faap fanne fo ɓenga fo yifte dule te nu lalgano den ne ta mbagna mbiyo bo ande fo gi aqatnuma nuun ta ref jam fugana ɓisana arjana kon koy roog moƴu i mbererno ka i soɓna me gonre kay de faktu gara nda gi gonre ne a miñame gene ka i mbug ina lembo rek pour nu mbaga ando ye e bibal ne i ndefangano a paax xan i mbaga ando e pour o ngim in ta moƴa saɗik to yitam a fi'angan xan i mbaga ndefo o roog ne ta xeltinana gene fop te ref xar te refu ye roog moƴu roog kunpa in a soɓanga xoox ren in a waaga fi ge o tubaab ale mba comprendre roog bata fag kon roog ref kate roog iyo maak mbaña ndege bo ale mboye o xoɓ mbaɗat e xeƴeno o dono ding o xoɓ mbaɗat xeƴeno o dono ding fi ñuy jeexale vidéo bi mooy lii yëpp lu am solo la
te bu ñu demee ba ci biir a biir li ñuy mujjee jàpp rek mooy yàlla moom kumpa gu rëy la xam nañu ne nun ñi jàpp moonu wax ne bàyyi la ci nun waaye nag yàlla li mu doon dëggantaan su fekkante woon ne xej na ci boppu nit ragal naa ne yàlla dootu doon yàlla waaw kon nag ñu nangu du caageen ñuy lem sunu xel teg ko fale déedéet waaye nag sunu borom ci dëgg-dëgg summa waxee ne lii la doon ak nii la demee mënuma def lu dul nangul ko ko te jaamoo ko noona yàlla na yàlla may ngëm may nu mën ko topp te gannaaw ba ñu rafetalee sunu digganteeg moom loolu mën a jur lu rafet sunu digganteeg sunu moroom ak sunu digganteeg sunuy dëkkandoo maa ngi ko koy ñaan ci barke Krista bi sunu borom ci turu baay bi ak doom ji ak xel mu sell mi benn yàlla amen